RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. waaw kilifa ba làqoog moom wax ko ba noppi waru ko génne kay bu ko mbooloo ba moomee foog mu génne ko waaw parce que najwa la innama najwa min ash-shaytan te Serigne Babacar si nee na sama fenkat nee na du yendu ker ma yendu naaj mukk nee na sama fenkat du yendu ker ma yendu naaj waaw bu ko bëggee def rek ma weer ko te ba mu jëwee ba noppi rek mu noppi waaye bu demee di wuti fu mu far te fa muy fari du la fa may jàmm nga génne la ngeen waxoon waaw innama najwa min ash-shaytan waaw moo tax góor gu mat di déglu waxam la ndax li Senghor waxoon ni wali yu bare na waaye wali yu bu am fayda mu ni Babacar si rekk la waaw moo tax waxam jar na di déglu sama fenkat du yendu ker ma yendu naaj moom la daan wax boo wéeteeg moom wax ba dëdd am lu mu dégg mu woo la ni na nga dellu si bu ñëwee fekk saal ba fees dell mu ni li nga ma waxoon waxaat ko bu ko defee fu ne nga tànq bàyyi bët te du tax mu sotti waaw gis nga yooyu kilifa yiy wut mbooloo dañu ko miinul waaw ndax dañuy fàtte ni mbooloo mi du jariñ yàlla mooy jariñ waaw te yiw it boo jotul ci yàlla naka ngay jariñe mbooloo mënul nekk RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf.